Bonjour, salamalekum mbokk yi. Ku ne xam na ne jamono ji li xam Sénégal nekk na trop muy nakkati boo xam ne ñëpp a ko bokk. Léegi xam nga ñuy def dañuy bàyyi sama yëngu tànn yu baax jooju mu saam si ay kàddu ak yëngu tànn yéen a ngi déglu. Metti na metti na dee metti na mais yàlla nag lu mu dogal ci jaam kenn mënu ci dara ndax dañ ne kullu xatin saay xatin nafsi kenn xamul. Mag na Iska xam nga ni yàlla ak lay dégg. Déeg-déeg imam bul aalo bul aalo taay ko man ñu koy ñëw leen ah. Kenn mënu ci dara ndax dañ ne kullu xatin saay xatin nafsi kenn xamul. Nani dégg ma dégg ma dégg nee leen. Dañ ne kullu xatin saay xatin nafsi kullu xatin saay xatin nafsi kenn xamul kullu xatin saay xatin nafsi. Yow it daal 10 ans la kese mu lay xaar yow est ce que xamoo yow 10 ans la kese mu lay xaar. La ilaha illa allah. Saay xatin nafsi. Ilaha illa allah. Ndax dañ ne kullu xatin saay xatin nafsi. La ilaha illa allah. Sama gars yi dama yaakaar ne maa jàng wala nu ko demee nii ma ne xalaa ne xalaa. Kullu xatin saay xatin nafsi. Xalaa ne ñu paañ ku ñu ko wala kaana mu ram lu ma wax nga ne lu ma wax. Xatin saay xatin nafsi. Nga ne ah xatin. Xatin saay xatin nafsi. Xatin saay xatin nafsi. Ñu paañ nga yëg si sa de. Ñu paañ xam nga lan la. Kulli nafsin saahiqatin mawti ñu jàng jàng la laa ilaah. Dere dina seen diggéenee si c' est pas Roubakène.